أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ki waxtaanu tànneef ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm di leen baalu xaq ci weer wu tedd wi tey sàkku ñaan ci mboolem ku ne ci biir daara ji di ñaan suñu borom nangul ñu suñuy koor waaye itam nangul ñu suñuy jaamu yi nga xam ne ñu ngi ko ci jaamu suñu borom jaaree ci teggi mboolem natt yi nga xam ne teg nañu ko te moom mu tënk àdduna bépp yàlla na ko weer wi yóbbaale ci ni ñu ko tënkee di yërmande yi waaye itam njéggal gi ak goreel ci sawara yi dellusiwaat nañ ci seen pencum alquranul karim ni mu baaxoo amee jamono yu nekk rawatina ci weeru koor wi incha allah dañ ciy daal di dugg rek imaam Aliyin asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. sëñ Maguette noo ngi lay ziar bu baax a baax di nuyu mboolem waa Tànneef di baalu ñëpp xaq di baal ñëpp xaq ñaan yàlla subhanahu wa taala mboolem jéggal jiital ci nuyu mboolem mboolem kilifa yi ci biir daara ji borom xam-xam yi noo ngi leen dogal ngant bu baax a baax a baax parce que ñëw suñu jotaay alxuraan ñaan yàlla mu leeral suñu kàddu ba lépp lu ñu wax ñu jëriñ. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf imaam Aliyin ci nuyu yaatu yi am solo yi sun laay ji ñu génn wala ci sun jotaay yi ñu génn ñoo ngi taxawoon ci lahwal hadis ba def ci ay jàngat yu yaatu ba ak si ci fi borom di wax naan wala mustakbiran ka an lam yasmaha ka anna fi usnihi waqran fa basirhu bi adabin alim kon sun laay tey ji ñu dooree a'uuzu billahi min ashaytani rajim day mel ne ñoo ngi war a dooree ci bismillahi rahmani rahim inna alladina amanu wa amilu salihat lahum jannatu nahim xaalidina fiha waxdullahi xaq wa huwa al asiisul hakim sun laay ji ñu nar a dooree tey dal nañ ci jànge jërëjëf sëñ Maguette laaj yi nañ ci jàngee ne daal suñu borom léeg-léeg mu xuppe waaye léeg-léeg mu bégle. jërëjëf laay ji mën nañ cee jàngee ne suñu borom léeg-léeg mu xuppe léeg-léeg mu bégle bëkk démb rek dañoo xuppoon ci lahwal hadis ndax tey kon dañoo bégal ci laay yi. jërëjëf sëñ Maguette waaw suñu borom bégal nañu ci wax ñu ne képp koo xam ne góorgóorlu na ba bokk ci ñi gëm inna alladina amanu gëm nag bi ko Jibril laajee yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom benn la ko limal ne ko force da nga koy gëm waxin la man maa ci tudd baatu force boobu waaye mooy li nga xam mënut a ñàkk ci ñu gëm ko te doo ci wedd benn mooy gëm yàlla gëm yonentam yi gëm malaakaam yi gëm téeréem yi mu wàccee gëm bis penc gëm dogal yaakaar naa juróom benn yaay noonu yooyu nag amu ci benn boo xam ne sañ nga ne gëm naa bii waaye bàyyi naa bi ci des wala am na benn boo ci sikki sàkk kon ku gëm juróom benn yooyu muy gëm ne benn gëm yàlla boole yonentam yëpp gëm ko lislaam mooy diine joo xam ne boo ci bokkee amul ne Muhammad rek mooy sama yonent du mu gëm yeneen yonent yi déedéet da ngay gëm sa yonent waaye gëmaale yonent yëpp ne yàlla ni ki noonu it téere yi nga xam ne yàlla leen wàccee tamit nga gëm ne yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala moo wàccee yëpp ni ki noonu it gëm ne yàlla am na ay malaaka ñoo xam ne bind na leen ci leer duñu xaytu te duñu beewal te lu leen yàlla digal la ñu def ko duñ lekk duñ naan ni ki noonu yi tamit nga gëm bis penc gëm ne bis dina ñëw boo xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala dina dekkal jaam ñëpp daal leen di àtte ci seen jëf ni ki noonu yi tamit nga daal di gëm dogal ni saa bu lépp loo xam ne am na rek mu neex wala mu naqari suñu borom subhanahu wa ta'ala juróom benn yooyu boo ko gëmee nag kon bokk nga ci inna alladina amanu léegi mu des nan wa amilu salihaati di def ndigal yi day làmboog nag bàyyi tere ndax saa boo jàppal ni saa boo nekkee di def ndigal taqoo waale na ak bàyyi tere ndax booy jëf li la yàlla digal loola moo lay taxa bàyyi li la yàlla tere lu mel ni julli yaa ngi koy dégg ca laaj inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar kon gis nga jëf li la yàlla digal day tax nga mën a bàyyi lim la tere mën nañ ci jël ay misaal yu bëree bëri kon soo boolee iman ak amalu salih kon yaa ngi bëgg a dugg ci laay ji nag ñooñu loolu la leen yàlla digal ñooñu la yàlla di bégal ci laay ji daal ne lahum jannatu naim
danaa leen dugal ci àjjana yi nga xam ne fa la ñuy xéewlu ba tey naim tamit benn tur la ci turu àjjana yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala bind na juróom-ñetti aljana yoo xam ne ay degré la ñu ne ñeent la waaye àjjana yu wuute la ay tolluwaay la ay degré la kon képp koo xam dugg na fii suñu borom subhanahu wa taala dina ko ci bégal. jërëjëf ba gannaaw ba nga xamee ni nga xamee ne ku góorgóorlu ba bokk ci lii mu wax mooy innal ladina amanu ak lim yiñ ci lim yëpp waaye tamit wa amilu saalihaat di jëfe ndigal di bàyyi tere ba pare it ak leneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci na mu gën a yaatoo ñoom lahum jannatu nahim kon mu mel ne jooju laay dégg nañ ko déggu wala bokk am nañ ci déggin bu yaatu boo xam ne manis na caa taxaw waaye def caa dolli kon xaalidina fiha waxdallahi xaqa wa huwa al asiisul hakim ñaareelu laaya boobu lan lañ ci mën a déggee moom. Enregistrement verrouillé. Retour. Estompé. Prédiction envoyée. Bouton. jërëjëf sëñ Maguette waaw léegi kon laay ci topp mu mel ni mën nañ ko tënk ci ñetti baat xaalidina fiha benn waadallahi xaqa ñaar ak wa huwa al azizul hakim bu njëkk bi xaalidina fiha aljana suñu borom subhanahu wa taala programme na ko noo xam ne mënees na faa sax ci saxin bu neex mënees na faa béer lañ koy wax béel mooy sax yàgg jërëjëf mënees na faa béel kon yàgg fa te doo fa am benn yoon lu la naqari ndax ni ko suñu borom subhanahu wa taala programme bëri na ci ay aaya ak ay dégg nga maam ay xadis yoo xam ne day nettali melokaanu àjjana ak na ko suñu borom subhanahu wa taala waajalee kon loolu rek jar na liggéey li ci kaw ngir mën a am billet bu la dugal foofa ci jannaatu naim te boo fa xasee ba dugg moom d'office da ngay am loolu ñuy wax alxuluut maanaam da nga fay sax wax naa sànq ne suñu borom subhanahu wa taala kon moom lijjante na àjjanaam yi noo xam ne moom mënees na faa béel kon mënees na faa yàgg lool moo tax mu ne xaalidina fiha mën nañ cee jox ay exemple yu bëree bëri waaw jannaatin alfaafan ak wala bokk ngeen baal ma ci baat boobu wala bokk fiha ma la aynun ra'at wala uzun sami'at ak yeneen ayat yoo xam ne mën naa léegi kon sëñ Maguette kon benn xaaj baa ngi noonu mooy xaalidina fiha kon ak dund goo xam ne neex naa béel lool sax man nag béer laa daan yàgg wax waaye sama ustaas bi nee na ma béel la kon dund googu ne ko suñu borom subhanahu wa ta'ala programme daal mënees na faa yàgg lool ci xewlu ya ci bànneex ya ci ñàkk a màgget ga delluwaat ndaw ñan fay fekk na ñuy dundeek ñoom lu nu bëgg mu ñëw maanaam loolu daal du la sàppi benn yoon kon mënees na faa dund goo xam ne du arrêté benn yoon. ñaareelu xaaj bi ci aaya ji mooy waadallahi xaqan ndeke yàlla lim ñu tàmm wax naa ñu inna allah laa yuxliful miiaad yàlla moom lam ñu dégg dina ko def xam nga ca suuratu Ibrahima yaa ngi dégg Iblis bu defee discours am bi lam koy tàmbalee mooy inna allaha waadakum waadal xaqi wa waadtukum fa axlaftukum kon ndeke même Iblis sax comprendre na ne yàlla moom waadal xaqi moom ci moom la yam moo ko moom mooy borom waadul xaq yàlla lu mu digg rek def ko kon waadallahi xaqan ana lan la yàlla digle mooy ku ma jaamu ku jëf lu baax ma fay la lu baax te ful ko ku jëf lu bon ma fay la lu bon te duma ko ful buñ ñëwee ba bis penc dinaa ko natt ku sa jëf ju baax ëpp nga dem aljana ku sa jëf ju bon ëpp nga dem sawar loolu mooy digge bi waaw xam ni kon yu baax yi moom du doon par benn waaye par fukk wala sax lu ko ëpp lay doon ndax am na yu baax yoo suñu borom subhanahu wa ta'ala da koy ful ba juróom-ñaar fukk comme lu mel ni joxe ci yoonu yàlla
masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah kamasali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'if liman yasha wallahu waasi'un alim. kon foofu suñu borom ful na ko ba mu mat daanaka juróom-ñaar téeméer ci benn boo defoon dégg nga yàlla kon ful yu baax yi te fulul yu bon yi bu ñëwee ba foofu mu daal di koy natt kon sàggan dëgg-dëgg mooy mën a tax benn yi ëpp fukk ya wax naa ko. te tamit am na beneen mbir bu ci am mooy benn yooyu maanaam ñaawteef yi rëcc yi manees na ko effacer fii ci àdduna te yu baax yi boo ko xasee ba def daanaka mën nañ ne dootul effacer wu waaw ñaawteef yi mën ngaa def lu aw rëcc yonent bi loolu la waxoon saxaaba ba ne ko wa atbi'i sayyi'ata alxasanata tamhuha ni ko boo juumee def rëcc toftal ci gaaw ci saasi lu baax bu ko defee mu daal di koy effacer gis nga lu bon lu baax da koy daal di effacer te lu baax boo ko xasee ba def rek bindal nañ la kon am nga chance bu bari pour mën a lu baax li mën a ëpp léegi bu ñu nee foofu suñu borom subhanahu wa ta'ala bu ko nattee teg ko ca peese ba maanaam misaan ba yooyu lu nit war a gëm la maanaam ne balance am na yowmal qiyaamati dañ teg jëf ju baax fii teg jëf ju bon fii ñu xool buy ëpp bu ko tegee bu jëf ju baax ji ëppee yàlla daal lay tàbbal ci biir àjjana yi loolu mooy wa'dallahi haqqan léegi nag kon sëñ Maguette gis nga xaaj nañ ko ñetti xaaj ci wa'dallahi haqqan wala boog ci xaalidiina fiiha teg ci wa'dallahi haqqan ak wa huwal azizul hakim wa huwal azizul hakim nag suñu borom subhanahu wa ta'ala bëri na lu muy tëjee ay ñoo xam ne ñaari turam yam koy wala ñaari melokaanam yam koy tëjee day wuy si jëf ji aziz suñu borom subhanahu wa ta'ala mooy kilifa bu màgg gi kilifa la kon lii moo ko sañ moo sañ a at tëral ne ku def lii laa lay fayee loolu izzatam moo koy may hakim nag mooy xereñte gi nga xam ni moom la ko defee ndax ca tàmbali ba ñi nga xam ne maanaam dañuy jëf safaan ñoom azab muhin lañu yeyoo kii góorgóorlu nag di jëf lu baax moom jannaatu naim la yeyoo googu xereñ ci suñu borom subhanahu wa ta'ala def nag moo tax mu tëjee laaya ji wa huwal azizul hakim kon gis nga suñu laaya ji ñetti baat yi xaalidina fiha wa'dallahi haqqan wa huwal azizul hakim noonu lañ koy tënkee. jërëjëf Imam Alioune ci xaalidina fiha ak wa'dallahi haqqan ak wa huwal azizul hakim mbokk yi kon li ci tegu waxtaan wi day jeexut waaye waxtu yi moo ñu njëkk suba incha allah des na ñëw ci li topp ci laaya ji Imam Alioune lan ngay tàggu. jërëjëf sëñ Maguette noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm bu baax ñaan yàlla suñu tool ñu fekkee tal bu beneen yoon noo ngi dogal ngànt boole borom xam-xam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf sëñ Maguette noo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm bu baax ñaan yàlla suñu tool ñu fekkee tal bu beneen yoon noo ngi dogal ngànt boole borom xam-xam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. jërëjëf Imam Alioune jërë ngeen def ne doon bàyyi xel seen pencum alquranul karim mu mel na ñaari laay yooyu la ñuy indi woon tey doon ci waxtaan ñu leen di jox daje suba incha allah ci yeneen i laaya di ñaan suñu borom may ñu fekkee ko tatal ko lépp loo xam ne jum na ci rek suñu borom la lépp loo xam ne dëng na ci man ma ko jéggal xam ne ci man mii la sama ñàkk mën a wax la yàlla ñu suñu borom defal dégg ak topp ak jëriñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu